ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Match Sénégal mooy gañ. Sénégal kan la. Sénégal kan la Mbaye. Sénégal ak. mag fàtte naa koy gaan. nu nga ko fàtte. waaw. maire bi nee na Gambie loolu fu mu bëgg. Sénégal ak Angleterre. Sénégal ak Angleterre. waaw. yow daa mel ne kon suivre Max de wala. te dama suivre Max sax sama xel may plané rek. mooy plané. waaw. an fa mooy jënd ko mooy wala. jëndaa mooy moo ngi si sama oto ba. mi sa oto. oto bi waaw. ba seerul. mooy bi xaw naa seer de. waaw. mais Sénégal moom kii na la ko daal. Sénégal jaral na ma ko. jaral na la ko. waaw. noo gisee Aliou Cissé lim tegoon bi jàll baax na wala. waaw bii jàll la mu tegoon moom nice. mais gis nañu deuxième mi-temps bi dafa xaw a des loolu Aliou Cissé la wala joueur yi. loolu Aliou Cissé loolu si joueur la ñoo bàyyee ko rek. ci joueur yi la. waaw. kon tey maanaam koo xalaat ne moom moo war a wàcc ak kan la war a dugal. Aliou Cissé dem tegoon bee jàll bu ko tegaatee moom day baax. mais dama di dégg ñaan dafa war a génne Pape Matar Sarr dugal Karamba loolu yoon la wala. dugal Karamba du joueur. du joueur. déedéet. waaw. waaw ba tey nee naa chaque jour nii lañ koy defee ba tey du ma génn sa wóor si def suñ bi. waaw maa ngi sant. non yaa am jàmm. maa ngi am jàmm waaw. noo gisee match tey bi. match tey bi xanaa ndam rek. waaw. 4-2 2-0 wala 2-1 wala. 4-2 2-0 lépp lu ñu am rek baax na noonu am ndam rek. mais kan nga yaakaar ne moo war a dugal bal bi. non man bal bi de maa ngi koy séntu ci Ismaïla Sarr quoi. Ismaïla Sarr. waaw. moom li mu joué woon bii jàll baax na. waaw baax na li mu joué Boulaye nag baax na. Boulaye li mu joué bii jàll baax na. waaw. waaw kon ñoom ñaar daal moom xam nga yaakaar ne moom war nañoo dugal. am naa yaakaar war nañoo dugal daal moom. léegi doo gisee Aliou Cissé lim tegoon bii jàll baax na wala. dafa war a changé waaw bii jàll li mu tegoon baax na de baax na moom. waaw bu ko tegaatee dina baax. incha allah incha allah waaw. ba tey. di ñaan yàlla victoire rek ndax mënut a yomb nag moom ndax Angleterre koo xam ne équipe bu mag la am na ay joueurs yu baax. Sénégal tamit. Sénégal am na joueurs yu baax. non. moom match bi du yomb moom boo ko déggee du yomb si Angleterre du yomb si Sénégal moo tax la match bi du yomb xam nga fekkoon Angleterre dañoo mën a jàpp tëj ñu dama la du yomb daanaka match bi day yomb dañuy tëj ñu lim ñu waaye match bi du yomb si kenn waaw ndax parce que Sénégal koo xam ne équipe bu baax la. léegi yow maanaam li Aliou défensif la boole si. waaw léegi Aliou Cissé tegoon bii jàll est-ce que moom lay tegaat tey wala mu changé ko. bien non coach boobu dañ koy bàyyee ak xalaatam rek ndax parce que comme moom jiital moom mu nekk mu yóbbu gars yi moom mooy xool la ka neex mooy xam gars yi fu seen état toll ak ñu mu demee ndax comme mooy chiffre entraînement yi xam nga ñun bëgg-bëgg leen am ak fan ab suyeur pour bëgg koo fubal loo ñun loolu leen am mais entraîneur bi mooy xool li daal xelam mu teg ko Sénégal nag moom bu match si ñëwee day bëri ay entraîneur comme man loolu mooy affaire bi mais fartu ñu bàyyi entraîneur bi mu xool la ka neex. léegi am nañ si benn joueur boo xam ne nee nañ tey du jouer muy Ismaïla Sarr noo gisee loolu ak Ismaïla Sarr bu jouer kan nga war a dugg. loolu kañ la. suivre ak réalité. non man dama koy suivre waaye mais loolu information bi yow gu ma ko de. déggoo. waaw te man damay suivre football bu baax xaar est-ce que boobu kon yaa ko génne yow. non non yaa ko génne. doo déet. xaar kon léegi la c'est urgent la de. suivre ak réalité ba tey. bisimilah soxna si na nga def. maa ngi fi. noo tudd. Fama Camara. tey nga jaaxaloo caméra bi. noo gisee tey match bi. match bi yaakaar naa dina neex de ndax dañoo ñëw jënd si ay moyens. waaw pour supporter Sénégal. gis naa loolu. ok loolu lañ def si. noo gisee 2-1 2-2 wala 2-1 wala 2-0 gis nga lu nekk 4-0. 4-0. waaw kan ak kan mooy dugal. kan ak kan mooy dugal. xamaguma de mais yaakaar naa daal 4-0 lay doon. Aliou Cissé moom maanaam lim tegoon bi jàll moom lay tegaat tey wala. Aliou Cissé lu mu def a gën lu mu deful. lépp lu mu def rek dafa baax. yow loolu nga gis. waaw lu mu def rek baax na. noo gisee jaaykat yi ba xam ñoom seen prix yi li ñuy jaay mooy wàññi nañu ko waawal de. prix yi yomb na yombul de ndax ay moyens 12000 ay moyens 7000 6000 mais Sénégal jaral nañu ko bu doon jar 50000 sax jaral nañu ko. léegi ñoom dañuy gis maanaam dañuy remarqué après bu match bi jàllee fekkee Sénégal dafa gagné ñoom dañuy yokk mooy loolu yoon la wala. waaw ba tey peut jar Sénégal rek lu ñu def rek baax na Sénégal jar na lu ko ëpp parce que supporters yi bëgg nañ ko waaw. noo gisee Aliou Cissé moom na nee na tey day génne Ismaïla Sarr daal di dugal Karamba. Karamba actuellement moom mooy loolu bu ko Aliou Cissé dugalee rek. baax na waaw. ok merci. ok ba tey neen Adja salaamaaleykum na nga def. maaleykum salaam. noo tudd. dafa am quelque am jàmm baax maa ngi sant. gis naa tey nga yor benn moyen Sénégal yi si bor. waaw kontaan rek. kon da nga ñëwoon tey doon jënd si moyen. dama doon jënd si mayo nii. ok
loo ci ne mooy baseeru. mayo mais seer na mais li ñu ko jëndee jar na ko parce que Sénégal jar na lu nekk tamit aussi. yow Sénégal jaral na lu nekk. jaral na ma lu nekk waaw. ñoo gisee match tey bi. match tey bi moom sa kaw sa kanam rek. dañuy dóor. dañuy dóor kay. 2 3 wala 10-0 laa la wax nii. 10-0 nga laal yàgg na waaw kay. mais baaraam naa. moo waaw. waaw noo gisee Aliou Cissé. li muy comme teg baax na wala. waaw li muy teg baax na kay. damaa gis tey ñu ne Boubacar Diallo daa war a dugg loolu yoon la wala. kan. Boubacar Diallo benn joueur bees la. daa war a dugg waaw bien sûr daa war a bees tàq. daa war a bees tàq. waaw. léegi yow maanaam noo gisee jaakaar mooy yi ni ñu yokkee seen prix yi. waaw yoon la ndax Sénégal jaral na ñu nekk tamit aussi. waaw. ok ok kon ba tey nee na moom mooy xew. waaw ba tey nee naa sa suuf nii lay demee saa waay. naa la fii damaa ñëwaat fekkaat fi sama benn xare bu jaay ay moyens sëñ bi naa def. sant rek. loolu nag yaa am jàmm. maa ngi jàmm baax noo tudd. Maodo Malick. Maodo Malick mais dama ñëw gis jigéen ñi daan ne ñoom li nga leen jaay mooy dafa seer loolu yow yaa ko yokk wala. mooy seer rek li ñu koy jëndee moo seer. mais ay mooy 12000 tamit 13000 jaaduwul. jaadu na de li ñu koy jëndee moo seer rek. ndax lan. mooy ñoo seer rek ba romb foofu kay. dama gis ne jaakaar ñoom dañu gis ne Sénégalais yi dañuy bëgg football bëgg supporter bu ko defee ñoom ñuy yokk mooy loolu yoon la wala. déedéet fan nga yokkee sori na de Dakar ba fii kay daa yokk. Dakar lañ koy yokkee. waaw. non yow yaa yokk wala Dakar yokk. ñëpp a yokk kay man dong yokku ma de. waaw. mooy dafa am ay qualité wala ndax man dama gis ay mooy 7000 10000 sans dépasse ci. am na yu qualité waaw am na yu gënaante. waaw. léegi yow noo gisee match tey bi. match bi dañoo war a dóor de ndax ñu mën a jaay suñu mooy. kan ak kan tey. est-ce que du Brésil ak Sénégal. ak kan. ak. voilà. nee na Brésil ak Sénégal ñoo joué. waaw mais yow maanaam waxoo jëme match bi mais da nga bëgg Sénégal gagné pour nga jaay say moy. damaa bëgg Sénégal dóor lu bari ndax ñu mën a jaay suñu mooy yii. ñaar nga bëgg. tey 3-0 rek baax na. Brésil ak Sénégal dóor Brésil 3-0. waaw Sénégal dóor Brésil 3-0 waaw. waaw ñoo ko déggandoo nee na dafa bëgg Sénégal dóor Brésil 3-0. waaw léegi noo gisee Aliou Cissé ak li mu teg keroog moom lay tegaat tey wala da ngaa bëgg mu changé ko. li mu tegoon ki rek baax na waaye mu laaj bu mu si bokk. mu laaj waaw ndax lan. dafa yéex. non moo tax bi jàll lim si baax na de. non dafa yéex day sëgg si bal bi rek te gaawut quoi. waaw. kon occasion yi mu rate moo tax maanaam tey bëggoo mu dugg. waaw occasion yu bari la rate. yoo xam ne ballon de bii la quoi. tey moo tax warut a dugg. kon baax na ba tey. waaw jërëjëf. Info 221 ak Buzz 221 duñ sonn ci leen wala li nga xam ne ni moom mooy xew ci dëkk bi ñi ngi dajeeg fii benn koo xam ne nii maanaam day jaay mooy sëñ bi naa def. maa ngi sant yàlla noo tudd. Mansour. tey dama ñëw gis nga ràññale fii ay moye maanaam mooy yi dafa doxul wala gaa yi ñëwagul rek. maa ngi moom ñoo ngi dox wax dëgg yàlla moom ñoo ngi dox bu baax a baax. kon yow li nga jëloon moo bëri. waaw li ma si jëloon moo bëri jeex na ba ma wutaat si. ba nga wutaat si. mais la moo tax yow ngay jaay mooy solo original loolu ko war. non mooy original bi après lay doon. incha allah après lay doon après. après maxi ngoon bi quoi ñu dóor après ma ñëw sol maye. léegi noo gisee maxi bi jàll. maxi bi jàll moom kontaan naa trop. deuxième mi-temps maanaam baax na wala baax. non deuxième mi-temps bi moom gars yi ñoo xaw a seetaan tuuti. deuxième mi-temps premier mi-temps bi moom baaxoon na waaye deuxième mi-temps bi moom gars yi ñoo xaw a seetaan tuuti Sénégal nag loolu mooy seen problème quoi. c'est que mën nañoo jël benn gi mën nañoo dugal waaye bu nee benn instant dañuy seetaan quoi te loolu baaxut. léegi deuxième mi-temps bi maanaam Aliou Cissé la wala joueurs yi ñoo doxul. non joueurs yi la du si Aliou Cissé joueurs yi la ñoom ñoo wàcc quoi. mais Aliou moom lim def baax na. Aliou Cissé moom li mu def moom macha allah baax na trop wax dëgg yàlla moom baax na moom def na moom li war a def lépp. noo gisee match tey bi. match tey moom ñooy am yaakaar bu baax a baax a baax boobu ñoo ngi si am yaakaar bu baax am nañ yaakaar daal dañ leen dóor wax dëgg yàlla moom. incha allah bu soobee yàlla am nañ si yaakaar bu baax de. léegi lam tegoon bi jàll da koy tegaat wala mu changé ko. lam tegoon bi jàll moom baax na trop macha allah na ko tegaat bu ko tegaatee mën nañu amaat dara am naa si yaakaar bu baax. waaw gis nañ ni mu daa jënd benn joueur bu naan Bukaane day dugg wala. Bukaane non li mu tegoon rek baax na. Bukaane day joué wala joué. loolu moom leeraguma wax dëgg yàlla moom. loolu moom leeraguma moom wax dëgg yàlla waaw. léegi damaa seetlu ne jaakaar mooy parensaay bu fekkee Sénégal dafa doon ñoom dañuy yokk si seen prix. loolu ci yéen la wala ci gars yi jaay engrais. loolu si gars yi de loolu ci pongali la ñi jaay engrais ñoom ñoo koy def. ñoom ñoo koy yokk. ñu def mag Sénégal ba ne bu Sénégal dóoree rek ñu di yokk maay yi ñun boobaa dañuy ñàkk mën a yokk waaye il faut que ñu yokk. voilà. kon ba tey noonu lay demee sax su nee na ñoom yokku ñu gars yi ñooy yokk mooy bu ko defee ñoom il faut que ñaari yokk seen prix.